Bonjour à tous, bienvenue sur cette vidéo pour nous allons vous expliquer une nouvelle leçon. Alors, si c'est la première fois que tu vois notre chaîne, n'oubliez pas de t'abonner et activer la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Alors, on commence. Donc, aujourd'hui, on va vous donner une leçon de conjugation. Voilà, donc aujourd'hui, on va vous expliquer et vous montrer aussi comment conjuguer les verbes du premier groupe au passé composé de l'indicatif. Voilà, kon kay ñu ñu war yeen ziaré. Suñu leçon tay moy dañ leen di léral dal leen wan tamit naka lañuy conjuguer verbe premier groupe bi au passé composé de l'indicatif. Donc avant de commencer, on va lire quelques phrases. Bala ñoo tambali dañuy lire ay quelques phrases. Donc ici on a hier, nous avons nettoyé proprement la maison. Koura a nettoyé la cuisine. Bira et son ami Lala ont nettoyé l'enclos. Donc texte bi ñu wax ko ci wolof. Donc fii première phrase, hier nous avons nettoyé proprement la maison. Mooy démb ñun setal nañ kër gi ba mu set wecc. Deuxième phrase, Koura a nettoyé la cuisine. Mooy Koura daa di setal waañ wi. Troisième phrase, Bira et son ami Lala ont nettoyé l'enclos. Mooy Bira ak xaritam Lala daa di setal gétt gi. Donc texte bi loolu lay firi ci wolof. ñu bambuwaat ko. Texte bi li mu wax mooy setal bu jàll démb moom lay wax. Maanaam dani démb ñun dañoo setal kër ga ba mu set wecci. Koura daa di setal waañ wi. Bira ak xaritam Lala daa di setal gétt gi. Voilà. Donc lu passé lay wane fii. Question. Quel est le verbe employé dans ces phrases? Indique son infinitif. Donc c'est la première question. Ban verbe lañ jëfandikoo ci phrase yi? Joxeel infinitifu verbe bi. La deuxième question. À quel temps est-il conjugué ce verbe? Verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi ci ban temps lañu ko conjugué? Présent wala passé wala futur? La troisième question. À quelle personne est-il conjugué ce verbe? Verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi ci yan personne lañ leen conjugué? Première personne du singulier wala deuxième personne du singulier wala troisième personne du singulier. Voilà, dañu ko conjugué ci première personne du pluriel wala deuxième personne du pluriel wala troisième personne du pluriel. Donc ci personne yooyu ci an personne lañu conjugué verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi. Avant de répondre les questions qu'on a posées, on va vous expliquer et montrer aussi comment conjuguer les verbes du premier groupe au passé composé de l'indicatif.
donc balaa ñu tontu question yi dañ leen di leeral daal leen di wan naka la ñuy conjuguer verbe premier groupe bi au passé composé de l'indicatif. Pour conjuguer les verbes du premier groupe au passé composé de l'indicatif, on va écrire les pronoms personnels sujet plus l'auxiliaire avoir ou bien être au présent de l'indicatif. Plus encore le participe passé du verbe qu'on va conjuguer. Je répète, pour conjuguer les verbes du premier groupe au passé composé de l'indicatif, on va écrire les pronoms personnels sujet plus l'auxiliaire avoir ou bien être au présent de l'indicatif, plus encore le participe passé du verbe qu'on veut conjuguer. Donc si ñu bëggee conjuguer verbe premier groupe au passé composé de l'indicatif, dañuy bind pronom personnel sujet yi nga xam ne ni jàngoon nañ ko ci vidéo yi passé daal di ci yokk auxiliaire avoir wala être au présent de l'indicatif, daal di ci yokk participe passé verbe bi nga xamante ni moom lañu bëgg a conjuguer. Je répète, donc suñu bëggee conjuguer verbe premier groupe au passé composé de l'indicatif, dañuy bind pronom personnel sujet yi nga xamante ni jàngoon nañ ko daal di ci yokk auxiliaire avoir wala être au présent de l'indicatif, daal di ci yokk tamit participe passé verbe bi nga xamante ni moom lañu bëgg a conjuguer au passé composé. Donc noonu la ñuy conjuguer verbe premier groupe au passé composé de l'indicatif. Donc j'espère que vous comprenez bien. Voilà, donc auxiliaire avoir wala auxiliaire être soo ko déggee mooy suñu conjuguer verbe avoir wala ñu conjuguer verbe être ci temps bu manti doon présent wala passé wala futur. Donc conjuguer bi ñu leen conjuguer moom la ñuy tuddee auxiliaire avoir wala être. Voilà, léegi auxiliaire avoir wala auxiliaire être au présent de l'indicatif mooy suñu conjuguer verbe avoir au présent de l'indicatif, loolu moo nekk conjugué bi ñu ko conjugué moo nekk auxiliaire avoir au présent de l'indicatif. Auxiliaire être au présent de l'indicatif mooy suñu conjugué verbe être au présent de l'indicatif. Donc conjugué bi ñu ko conjugué moo nekk auxiliaire être au présent de l'indicatif. Voilà, donc jàngoon nañ ni ñuy conjugué verbe avoir ak être au présent de l'indicatif. Donc lien vidéo bi mi ngi ci description bi. Voilà, loolu moo tax suñu bëggee conjugué verbe premier groupe bi au passé composé de l'indicatif, dañuy conjuguer verbe avoir wala verbe être au présent de l'indicatif daal di ci yokk participe passé verbe premier groupe bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a conjuguer au passé composé de l'indicatif. Donc yaakaar naa ni leer na. Par exemple, si on veut conjuguer le verbe nettoyer au passé composé de l'indicatif. Donc le verbe nettoyer c'est un verbe du premier groupe. Donc pour le conjuguer au passé composé de l'indicatif, on va écrire les pronoms personnels sujet plus l'auxiliaire avoir au présent de l'indicatif, plus encore le participe passé du verbe nettoyer. Donc le participe passé du verbe nettoyer c'est quoi? C'est nettoyer. Accent aigu. Donc suñu bëggee conjuguer verbe nettoyer au passé composé de l'indicatif, donc verbe nettoyer dafa nekk verbe premier groupe, suñu ko bëggee conjuguer au passé composé de l'indicatif, dañuy bind pronom personnel sujet yi nga xam si ne jàngoon nañ ko daal di ci yokku
auxiliaire avoir au présent de l'indicatif daal di ci yokk tamit participe passé verbe nettoyer. Donc noonu la ñuy conjuguer verbe nettoyer au passé composé de l'indicatif. Donc on va conjuguer le verbe nettoyer au passé composé de l'indicatif pour vous montrer comment conjuguer les verbes du premier groupe au passé composé de l'indicatif. Donc verbe nettoyer. Donc on aura. Donc on écrit les pronoms personnels sujet plus l'auxiliaire avoir au présent de l'indicatif plus encore le participe passé du verbe nettoyer. Donc on aura j'ai nettoyé. Donc ici j'ai nettoyé est composé de un pronom personnel sujet, un auxiliaire est un participe passé. Donc phrase bi loolu la composé dafa composé benn pronom personnel sujet ak benn auxiliaire avoir ak benn participe passé. Donc loolu mooy composition suñu bëggee conjuguer verbe premier groupe au passé composé de l'indicatif. maanaam day am benn pronom personnel sujet ak benn auxiliaire avoir wala être ak tamit benn participe passé verbe bi ñu bëgg a conjuguer. Voilà, donc noonu la ñuy conjuguer verbe premier groupe au passé composé de l'indicatif. Donc faaw ñu xam ne tamit verbe premier groupe bi ak verbe deuxième groupe bi ñoo bokk nañu leen di conjuguer au passé composé de l'indicatif. Donc ici on aura j'ai nettoyé, tu as nettoyé, il ou bien elle ou bien on a nettoyé. Nous savons nettoyer, vous savez nettoyer, il avec S ou bien elle avec S ont nettoyé. Voilà donc verbe nettoyer. Donc verbe nettoyer li mu firi mooy di set setal. Voilà donc loolu lay firi. Donc moom lañ conjugué ci texte bi nga xam sit nii moom la ñu tàmbalee. Voilà moom lañ doon traduire léegi donc verbe nettoyer lañ ci conjugué. Donc li mu firi mooy di set setal. Voilà donc ici ñu wax ko ci wolof donc fii j'ai nettoyé mooy man set setal naa. Tu as nettoyé mooy yow set setal nga. Il wala elle a nettoyé mooy moom góor gi wala moom jigéen gi set setal na. Nous savons nettoyer mooy ñun set setal nañ. Vous savez nettoyer mooy yéen set setal ngeen. Il avec S ou bien elle avec S ont nettoyé mooy ñoom góor ñi wala ñoom jigéen ñi set setal nañ. Donc verbe nettoyer loolu lay firi ci wolof maanaam di set setal. Donc ñu conjuguer ko au passé composé de l'indicatif mais loo xam ni def nañ ko ba noppi. Voilà set setal nañ ba noppi maanaam loo xam ne def nañ ko ba noppi donc passé composé loolu lay firi maanaam loo xam ne jàll na lu passé nga xam def nañ ko ba noppi moo xam démb wala barki démb wala semaine bi la jàll. Un autre verbe, donc on va conjuguer le verbe chanter au passé composé de l'indicatif. Donc on aura j'ai chanté, tu as chanté, il ou bien elle ou bien on a chanté. Nous savons chanter, vous savez chanter, il avec S ou bien elle avec S ont chanté. Donc c'est ça qu'on conjugue les verbes du premier groupe au passé composé de l'indicatif. Donc ni lañu conjuguer
verbe premier groupe bi au passé composé de l'indicatif. Voilà, donc fii verbe chanter li muy firi mooy way, mooy maanaam di way. Voilà, donc loolu lay firi ci wolof, maanaam di way. Exemple, j'ai chanté mooy man way na. Tu as chanté mooy yow way nga. Il wala elle wala on a chanté mooy moom góor gi wala moom jigéen gi way na. Nous savons chanter mooy ñun way nañ. Vous savez chanter mooy yéen way ngeen. Il avec S wala elle avec S on chanté mooy ñoom góor ñi wala ñoom jigéen ñi way nañ. Voilà, donc verbe chanter loolu lay firi mooy maanaam di way, ngay way dara. Pour rappel, les verbes du premier groupe, ce sont des verbes qui se terminent par ER. Donc, les verbes qui se terminent par ER, ce sont des verbes du premier groupe. Donc, pour les conjuguer au passé composé de l'indicatif, on va écrire les pronoms personnels sujet plus l'auxiliaire avoir ou bien être au présent de l'indicatif, plus encore le participe passé du verbe qu'on va conjuguer. Verbe premier groupe bi mais verbe yi nga xam ni dañuy jeexee ER maanaam seen termination yi dafay nekk ER, donc verbe yooyu dañuy wax verbe du premier groupe. Donc pour ñu conjuguer leen au passé composé de l'indicatif dañuy bind pronom personnel sujet yi nga xam ni jàngoon nañ ko daal di ci yokk auxiliaire avoir wala être au présent de l'indicatif, daal di ci yokk tamit participe passé verbe bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a conjuguer au passé composé de l'indicatif. Donc c'est ça qu'on conjugue les verbes du premier groupe au passé composé de l'indicatif. Donc j'espère que vous comprenez bien. Donc yaakaar naa ne comprendre ngeen ni ñuy conjuguer verbe premier groupe au passé composé de l'indicatif. Donc avant de terminer, on va répondre les questions qu'on a posées la première fois. Balaa ñoo jeexal dañuy tontu question yi nga xamante ni laajoon nañ ko ci commencement bi. Donc ici, la première question, on nous a dit quel est le verbe employé dans ces phrases? Réponse. Donc le verbe employé dans ces phrases, c'est le verbe nettoyer. Donc le verbe nettoyer, c'est le verbe employé dans ces phrases. Indique son infinitif. Donc l'infinitif du verbe nettoyer employé dans ces phrases, c'est nettoyer. Donc nettoyer avec ER, c'est l'infinitif du verbe nettoyer avec accent qui est utilisé dans ces phrases. Donc deuxième question dani verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi ban verbe la? Donc verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi dafa nekk verbe nettoyer. Infinitif am daal di nekk nettoyer avec ER. Donc nettoyer avec accent mooy participe passé verbe nettoyer avec ER. Donc nettoyer avec accent moo nekk participe passé bi. Infinitif am dafa nekk verbe nettoyer avec ER. La deuxième question, à quel temps est-il conjugué ce verbe? Donc ce verbe employé dans ces phrases est conjugué au passé composé de l'indicatif. Donc verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi ci ban temps lañ ko conjugué? Donc verbe bi ñu ngi ko conjugué au passé composé de l'indicatif lañ ko conjugué.
La troisième question. À quelle personne est-il conjugué ce verbe? Donc, ce verbe employé dans ces phrases est conjugué à la première personne du pluriel, c'est-à-dire nous, et à la troisième personne du singulier, c'est-à-dire elle sans S, et à la troisième personne du pluriel, c'est-à-dire il avec S. Donc verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi ci yan personne lañ ko conjugué. Donc personne yi ñuy conjugué verbe bi ñu jëfandikoo ci phrase yi muy nettoyer dañoo nekk. Donc personne yi dañoo nekk donc verbe bi dañ ko conjugué ci première personne du pluriel lañ ko conjugué maanaam nous, ak tamit ci troisième personne du singulier maanaam elle sans S, ak tamit ci troisième personne du pluriel maanaam il avec S. Donc verbe bi ci personne yooyu lañu ko conjugué. La quatrième question et la dernière aussi. Comment est conjugué ce verbe? maanaam verbe bi naka lañ ko conjugué. Donc ce verbe est conjugué avec les pronoms personnels sujet plus l'auxiliaire avoir conjugué au présent de l'indicatif plus encore le participe passé du verbe nettoyer. Voilà. Donc c'est ça qu'on a conjugué ce verbe. Donc dernière question bi mu ne verbe bi naka lañ ko conjugué. Donc verbe bi ni ñu ko conjugué mooy dañoo bind les pronoms personnels yi njàngoon lañ bind daal di ci yokk auxiliaire avoir au présent de l'indicatif daal di ci yokk tamit participe passé verbe nettoyer. Donc noonu la ñu conjugué verbe nettoyer bi ñu jëfandikoo ci phrase yi. Donc j'espère que vous comprenez bien. Donc yaakaar naa ni comprendre ngeen ni ñuy conjugué verbe premier groupe bi au passé composé de l'indicatif. Donc waaw ñu xam ne tamit verbe premier groupe ak verbe deuxième groupe bi ñoo bokk ni ñu leen di conjugué au passé composé de l'indicatif. Ni ñuy def rek mooy dañuy bind pronom personnel sujet yi daal di ci yokk auxiliaire avoir wala être au présent de l'indicatif. daa am ay verbes yuy jël auxiliaire avoir am verbe yoo xam ne dañuy jël auxiliaire être mais yiy jël auxiliaire avoir ñoo ëpp. daal di ci yokk participe passé verbe bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a conjuguer au passé composé de l'indicatif. Donc j'espère que vous comprenez bien. Et voilà, c'est la fin de cette vidéo pour notre leçon d'aujourd'hui. J'espère que cette vidéo vous a plu. N'oubliez pas de nous laisser un petit pouce bleu, c'est-à-dire aimer la vidéo et partager aussi. Donc merci, nous vous remercions de votre attention. À bientôt pour de nouvelles vidéos.